bokk julli ci ginnaaw bi ñu santee sunu borom subhanahu wa taala mi wax ci alquran ne julli way gëm yépp ay mbokk lañu te nañu rafetal mbokkoo gi te ragal yàlla ngir sunu borom yërëm ñu di seede ne moom rek mooy yàlla moom mi meloo mboolem meloo jalaaliya yépp ak meloo jamaaliya ak meloo kamaaliya moom yàlla moom moo leen melowoo moom mooy ki melowoo ci dëgg meloo am te moom mooy ki melowoo ci melo yi nga xam ne ku dul moom rek melowoowu ko te yooyu mooy ku wuuteeg mbindeefam yi la ku doy sëkk boppam la moom yàlla subhanahu wa taala ku fi jiitu la tàmbalawul fenn ku fi nekk nag ba faw lay du yam fenn te kenn la ci jëmmam kenn la ci ay meloom kenn la ci ay jëfam ñuy seede ne moom rek moom mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom te yàllaam gi bokk ko kenn seq ko kenn te amul nawle yamul ak dara subhanahu wa taala melul ni leen kenn melul ni moom rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom ñuy seede it ne moom mooy ki yemoo ca arash moom xalima gu màgg ga moom lawhil mahfuz te mbir mu nekk itam moom yàlla moo ko amal tënk ko itam ca coobareem subhanahu wa taala moom bi nga xam ne moo peeg xam-xami kumpa yi moom mooy alkabiru mooy almutaal ñuy seede ne mooy yónni sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ko may imaamil mursalina di xaatimi nabiin yal na ko yàlla doon xéewal ak mucc ñuy dénk suñu bopp di leen dénk li nga xam ne moom mooy ragal yàlla ak fëx jëm ci li nga xam ne moom mooy yërmande yàlla ak njëggalal yàlla ak ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala waaye nañu xam ne yooyu yëpp kenn mënu ko am lu dul rek ci góorgóorlu ci topp yàlla ci ay ndigalam waaye góorgóorlu ci wattandiku itam ay tereem waaye jéem a yam fi nga xam ne fa la ñu yàlla yamloo ci mooy ay dayoom limite yi ñu yàlla tënkal ñu tënku ci mooy waral yooyu yëpp rek ñu mën koo am ak wattandiku lépp loo xam ne daf koy merloo te moom suñu borom te loolu mooy yàlla ci la bokkaale yàlla ci la bokk sàggane ay ndigalam ci la bokk mbokk jullit yi ñu ngi leen di fàttali itam li suñu borom doon wax ci alquran ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu te loolu mooy suñu borom mi ñuy woo ci ñu bokk mooy ci buumu yàlla gi te bu ñu tàqalikoo mukk mi ngi ñuy woo itam ci fàttaliku xéewalam yi waskuru is kuntum aadaan waskuru ni'matallahi alaykum is kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ixwanan muy wax na nañu fàttaliku di teewlu di setantal ci xéewal yi ñu defal am na ay jamono noonoo amoon ci sunu biir jullit ñi yàlla tàppe xol yi ba ñu mujj nekk benn di ay mbokk ñu nekkoon ci tuñam ak cànkute ci catu ak cànkute daanaka tàbbi woon nañ ci suñ borom sauvé ñu ci loolee saxaaba ya taxoon mu waxoon ko itam mooy wee ba tey rek ay giir ak i xeet yoo xam ne xaw sax xasraj ak ñeneen yoo xam ne réeroo woon nañu ay jamono waaye islam mooy ñëw xettali leen woo leen ci ngëm yàlla muy seenu mucc seenu texe bu ñu mujj doon ñoo xam ne ñu ànd doon benn lañu loolu nag luy sax la ba tey ba faw dañoo war a jàppante dañoo war a booloo dañoo war a mooy téye bu dëgër ci buumuk suñ borom gi subhanahu wa taala te buñ ko waxee mooy diine yàlla ji bu ñu waxee itam buumuk yàlla gi xablullahi ba tey moom mooy lislaam gi moom mooy ndaw suñ borom bi muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nañu xam ne li ñu boole lu màgg a màgg la lu rëy la lu kawe la te moom mooy diine suñu borom ji suñu borom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak lislaam bi nga xam ne suñu borom moom moo ñu ko wàcceel muy suñu diine kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax suñu borom mi ñuy digal ci ñu jàppante bëggante fonkante bokk lépp bokk biir bokk bitti te loolu yaxub alquran la suñu borom moom moo ñu ko wax ci alquran ci jàppante boobu itam ci la ñuy amee ak mucc akuk texe waaye ci bàyyente dëddoonte foñante tëkkoonte waxonte lu ñaaw ci la ñuy tabbee ci li nga xam ne moom mooy ay lori àdduna ak lori àllaaxira suñu borom nit ñuy tere kon tàqalikoo bu wér a wér ñun waa lislaam ci kàddoom googu muy wala tafarraqu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ibnu omar jotal ñu ko radiallahu anhuma mu wax ne sama xeet wi di xeetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam duñu booloo mukk ci loo xam ne ak cànkute la te mbooloo bu ñu doonee benn loxo bi yàlla du tàqali du dañ mukk ci ñun te loolu mooy loxo waaye képp ku peru nag maanaam daal di tabbi sawara
xeet wi xeetu booloo la nekk benn yàlla di suñu borom Seydina Muhammad di suñu yónnent alxuraan di suñu téere kaaba gi di suñu xibla loolu dañ cee war a ànd fonkante ci jàppante bu ñu ko deful ku tàqalikoo rek maanaam sawara nga jëm wala yaasu billah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na suñu borom gërëm na ci ñun ñett waaye itam sib na ci ñun bañ na ci ñun ñett maanaam suñu borom gërëm na ci ñun ñu jaamu ko waaye duñ ko bokkaale ak kenn ak lenn suñu borom itam gërëm na ci ñun ñu ngoy jàpp téye bu dëgër ci buumu yàlla gi te bu ñu tàqalikoo waaye suñu borom boobu sib na ci ñun xiila ak xaal mooy waxeef na wax na te loolu mooy wax yoo xam ne amul benn cëslaay loolu mooy rumeur ak wax lu wóorul loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tee nañu ko tee nañu itam li nga xam ne mooy kasrati su'aal mooy laaj gu bëri mooy dañ kumpa rek laaj gëstu ci loo xam ne amul la benn njariñ loolu képp koo gis mu mel noonu rek xelam ak xolam du teew du yëg suñu borom subhanahu wa taala ak li nga xam ne moom mooy idaatul maal te loolu moom mooy sànq alal nag mooy def ko ci lu xaraam wala yàqate ko te loolu bëri na lool ci suñu jamono ji kon nañu dellu si waat ci njàngalem rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nañu mooy ci diine yàlla ji te di ci laabirante te jëmmi yàlla tax booloo doon benn fas yéene di dégg ak jëfe jamono toll na foo xam ne loo dégg lu lay jariñ ci yàlla fas yéene koo jëfe rek te bañ a dugg ci naanaka xel yi nga xam ne rek xelum liñ daan fay la saf la esprit philosophique bëri na ñu muy sànq ndax bu fekkee ne foo toll yaa ngi jéem a gëstu di xam loo xam ne amalu la benn njariñ bu yàggee yow doo ittewoo teewlu ak yëg ak seetantal ci suñu borom bu màgg bu kawe bi ak ci xalqullaahi kon nañu ko bàyyi yooyu yëpp xel nañu xam ne ci booloo googu ñu rasulaay jàngal ak lii mu ñu wax ñu muy jaamu yàlla bañ ko bokkaale mooy ci buumu yàlla gi bañ a tàqalikoo moytu rumeur yi ak dañ kumpa goo xam ne amul njariñ ak yàqte yooyu képp ko ci tàbbi da lay jural ak perte waaye képp ku góorgóorlu ci jaamu yàlla di nga mucc di nga texe àdduna ak alaxira suñu borom wax nañu ne suñu umma bi benn umma la te moom rek la ñuy jaamu wa anna hadihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum wa anna hadihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum suñu xeet bi di xeet Seydina Muhammad benn xeet la rek te ñun ñëpp rek suñu borom lañ war a ragal moo xam ne inna hadihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun suñu xeet wi di umma Seydina Muhammad benn umma la yàlla di suñu borom ñu war koo jaamu kon nañu xam ne ñun ñëpp ay cër lañu rek ci umma boobu nga xam ne mooy umma Seydina Muhammad yàlla di suñu borom ñu war koo ragal yàlla di suñu borom ñu war koo jaamu moom dong nañu xam ne suñu borom subhanahu wa taala wax nañu ci alquran ne mi ngi ànd ak ñun ñëpp te àndu yàlla ak ab jaamam bu ko gëm àndub yërmande la àndub mbëggeel la àndub dëgëral la àndub ndimbal la mbooleem bindeef yëpp suñu borom mi ngi fu ñu mën a nekk yàllaa nga fa lu ñu mën a nekk itam dara umpul yàlla ndax yàlla mooy ki nga xam ne nee na mi ngi ànd ak ñun ñëpp fu ñu mën a nekk fu ñaar nekk moo leen ñetteel fu ñett nekk moo leen ñeenteel fu mbooloo nekk moom moo leen mu nga ci seen biir te lu ñu nekk itam xam na ko kon yàlla mi ngi ànd ak ñëpp suufam si moo ko lal ñu ciy dox kon dara ump ko ñun ñëpp itam booy nañu ak malaaka yoo xam ne ñu ngi gëstu suñuy mbir kon waxuma la sax ci jëm boppam waaye wakkil nañu rek ñoo xam ne ñu ngi koy xibaar ci ñun rawatina moom màggam bi nga xamee ne ci xam-xamam la peege lépp lenn lu mu mën a doon rek xam na la peeg na la yëg na la xam na ci loo nekk te ëllëg itam dana la delloo say jëf kon nañuy teewlu bu baax ànd googu yàlla ànd ak ñun te xam ne ànduk mbëggeel la ci ànd googu mu ànd ak ñun ci la ñu bàyyee suñu dund ci la ñuy defalee nelaw ñi nelaw di yeewu ci la ñuy wërsëgalee lu ñuy lekk ci la ñu mayee ngelaw lii ñuy noyyi kon koy kooku bu ne laaj bu ne jege nañu leen na nañ ñi ne jege nañu ndax moom mi nga xam ne mooy aji dund ji may nañu ñu dund kon buñ ne yàlla mooy aji dund dinañu xam ne yàlla kuy dund la ndax am na lu ñu may ci dund loo xam ne moom dundam gi moo gën a kawe gën a màgg gën a yëkkatiku te amul fu muy tàmbalee te yemul fenn kon nañu yëg ànd googu suñu borom ànd ak ñun te di am yaqin ci mbëggeel yàlla ci ñun ak rafet njort bu wér a wér ci suñu tey ak suñu ëllëg tey jéem saa su nekk ci di ko tudd ngir suñu xol mën a amuk dal ndax wax na ne allah bi zikrillahi tatma'innul qulub képp ku di ko tudd moom yàlla te saxu di ko tudd te jëm moom tax sa xol dana amuk dal te da nga xam ne yàlla ku la bëgg la te doo ñaaw njortu mukk ci sa bopp te doo naagu mukk waaw doomu aadama ngëm yàlla warta rekkeeku yaakaaram ci yàlla warta rekkeeku
ndax li la yàlla defal moom dong moo la ko defal li ñu yàlla defal ñun ñëpp kenn moom dong moo ñu ko mënal doomu aadama tey bu amoon kàttanu defar deret kon du ñuy wër di ñaan deret ay don de sang loolu da ngay gis ne kon yow mi am deret yàlla ci boppam moo la may deret jooju tey ay rein ki roñoo ko xetar yooyu yëpp suñu borom rek ko mën a defar moo waral kenn ku nekk ñun war naa yëg bu baax ne suñu borom ku ko bëgg la te ku itteel suñu borom la te ku ko bàyyi xel la yàlla nañu yàlla dëgëral saxal ñu ci leeru njub gi dafa ñu gindi ko gu sax dàkk ñu sax ci ginnaaw sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dund ci lislaam dee ci te suñu borom sax suturaal ñu saa su nekk ba ñu amuk dal ak rafet njort ci yàlla ak dëgëral suñu yaakaar bu ñu naagu mukk ci yàlla ci yërmandeem ci mbëggeelam aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum